من سنني قيا قديم المصطفى فإنني jëm ci màggalu Touba ren gi Ndindy Keur Gallas ubbeeku na ngir yéen Ndindy Keur Gallas ñépp ko ràññee ci réew mi ngir liggéeyal waa Sénégal taxaw lool ci wetu jigéen ñi Ndindy Keur Gallas jege jigéen ñi lool kuy wut brodé pirx original dawal Ndindy Keur Gallas yu amul fenn la am dentelle yu mucc ayib yoo xam ni qualité supérieure la booy wut ay bazin yu baax yu amul fenn cotonnade yu bees yu oyof yooyu boo bëggee it lafaya original ndaxte kat kii moom moo dëkk Europe mooy jëflanteeg tubaab yi mooy jëflanteeg usines yi indi ko fii cay Ndindy Keur Gallas kenn du moom Ndindy Keur Gallas daw si leen màggal gàngook gàmmu gàngook lépp luy sañse Ndindy Keur Gallas Ndindy Keur Gallas am na it lafaya yu yomb sax njëg boo am di nga fa mën a am tissu boo bëggee HKG pur laa la wax de Ndindy Keur Gallas ngay dem ndax Ndindy Keur Gallas ñëpp xam nañ ni taalibe sëñ Fallou bii Europe la dëkk fa ñu koy defaree moo koy jëlee foofu di ko indi fii pirxe yi doo ko fekk feneen de waaye nag suñuy cuuraay benn la suñuy cuuraay yéen soxna yi ñëw leen Ndindy Keur Gallas cuuraay bu ñu leen fa weccee ngeen xam ni lii dëgg la ñëw leen Ndindy Keur Gallas loo leen soxla ci xeetu tissu ngir màggaluk ren gii ñëw leen Ndindy Keur Gallas tissu yëpp am na fa wàccee nañu yu bees wàccee nañu yu original Ndindy Keur Gallas ci qualité rek lay dox xéewal rek la ñuy def ay xéewal yoo xam ne yéen a ko moom njëg boo am tissu jëlal suñu numéro 77 798 00 03 wala 78 122 00 00 Ndindy Keur Gallas nekk fii ci Sicap Karak janoo ak jumaay Sicap Karak